أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu di leen di ziar di leen di ndokkeel si weer wu tedd wi ñu dikk di àndaat ak yéen si naafila guddik weeru koor gi tey di guddik fukkeel ak benn ñu wax ne képp ku ci julli ñeenti raka bu nekk gannaaw fatiha inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwa allahu ahad bu ci nekk juróom-ñaari yoon bu selmalee mu wax la xawla wala quwwata illa billahi alil azim juróom-ñaar fukki yoon julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama juróom-ñaar fukki yoon des na ko jéggal bakkaaram njëkk ak yu mujj te aaya bu ci nekk des na ko ca bindal tiyaabay jaameel am at te dina mel ni itam ko goreel juney jaam sarax juney diinaar reggal juney ñu xiif waddul juney ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul yàlla moo xam lu woow la wala lu tooy te dees na ko musal ci balaa ak fitna akub xiif akub rag ak saddum jinne te dees na ko musal ci mettitu dee te dana tabbi aljanna te deesu ko xisaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu